yéen a ngi seetaan MMD Média salaamaaleykum mbokk yi dellu soit nañu ci xibaar yi ñi nga xam ñoo féetee Ousmane Sonko tey jii la ñu gën a am détermination ci jàppale seen leader mu sóobu ci wàllu politique comme ni ko yoon jàppandale di def ay manifestation ndax dafa am benn projet benn programme boo xam ni moom lay déroulé dëgmal présidentiel li ñu gën a yitteel mooy dem ci élection yooyee jël ndam en tout cas moo tax lu bëri ci ay provocation nee nañu duñ ko tontu dañuy bàyyi xel rek yooyu lay élection 2024 élection yooyu nag nga xam ne jàpp nañu ko 25 février 2024 cour bu CEDEAO tànkaafoon na Sénégal ñu ko jëlee fi parrainage ginnaaw bi maître Abdoulaye Tine kalaame nguuru Sénégal ci kanam cour CEDEAO ngir ñu jëlee fi parrainage bi ñu joxoon ko dëgg ba léegi si moom jéego ba mu doon dox ma ngi koy dox ba léegi moom maître Abdoulaye Tine nee na faw ñu jëlee fi parrainage bi nga xam ne cour bu CEDEAO joxul dëgg Sénégal boole ci sax nag waa Sénat bi saytu élection yi dafa defaatoon ay recommandation ngir sàkku ñu xoolaat parrainage boobee ndax anam gi ñu ko defee bari na ci loo xam ne mën nañ ko jubbanti donte woon Sénat boobee def recommandation yi am na ñu mu yayul ndax teewul ci la muy defi recommandation ci la organiser ñaari élection législative ak locale ñu wax ci immigration clandestine Sénégal ay ndaw yu bëri ñooy faatu at mu nekk ñenn ci ñoom bu ñu eggee dañu leen di rapatrier bu ñu ñëwee nekk chômeur di dund gu metti moo tax ñu mujj taxawal association nationale des jeunes rapatriés xam ngeen ni nag li ko gën a sabab ñu ëpp ci ñoom ay nappkat la ñu woon géeju Sénégal amatul jën nee nañu dañ koo jaay ba tax na mënuñoo def lu dul dem bitim réew bu ñu leen rapatrier te amuñu réinsertion xamuñu fu ñu jëm daanaka dund gu metti la ñuy dund actuellement ci Sénégal comme mbooloo mooy doole ñu joxante loxo ngir taxawal association boo xam ni daañu mën a saytul seen bopp seen dund. ci wàllu dundinu askan ak politique ci diwaanu Mbàkke dafa am kuréel gu booti ndaw jóg taxaw nee na dafa yee conscience nit yi ci bañ a topp politique yi nga xam ni day indi fitna saa su ne di leen soosale te ci cëppaandaw ji ñoom benn xeet lañu benn gox lañu benn tiwaan lañu benn tund lañu waruñoo féewaloo di doon ay noon ñoom nag ñu ngi ci campagne nee nañu liñ ci jublu mooy yee askan wi nekk foofu ci diwaanu Bawol. Babacar Diagne njiital CNRA daa jël dogal coupé signal Walfadjri doon lu politique yépp ñaawlu surtout ñu nekk ci opposition bi société civile ak taskatu xibaar yi ñu bëri dañoo jàpp ni Babacar Diagne day jaay doole loolu la ngi am ginnaaw bi ñu doon def manifestation ci diwaanu Bawol waa Pastef doon ko def Walfadjri doon ko couvrir ñu ne ko lu tax coupé ay signalam démb ñu def benn sitting bu mag ci buntu Walfadjri sitting ba daa am doole ndax ñi ci teew dañoo bëri ñu namoon a defaat beneen tey jii ak suba ci buntu CNRA préfet bu Dakar moo jël dogal ni leen bu fi kenn sittingee ndax da ngeen di indi pëccëxoo muy trouble à l'ordre public wala ngeen tey nit ñi liggéeyi waaye teewul ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu droit de l'homme ñu ngi continuer dénoncer doxalinu CNRA boobee nga xam ne deful lu dul lompoñal démocratie 1 million ci francs CFA la ñu dugal ci tonnu mbalit fële ci diwaanu Thiès jagleel ko 8 site njiital projet la mu bëgg mooy benn mbalit dootul des ci ville yu mag yi nekk fii ci Sénégal. ñu wax ci wàllu xibaar ba léegi fin wu mandat wu président Macky Sall ci Union africaine xam ngeen ni dafay jeexal incha allah suñu yeneen xibaar dinañ waxtaan ak ay spécialistes ci wàllu boobee seq ak ñoom waxtaan ci nan la ñu jàngatee bilan wu président Macky Sall bi mu nekkee ci bopp Union africaine ak léegi ban résultat ban gestion la ñu mën a càmbar ci njiitam googu mu jiite woon Union africaine. Sénégal bari na ay tali yu ñu fiy tabax ak ay tali yu ñuy waaj a tabax. ay autopont yu ñu tabax ba noppi autopont yu ñu waaj a tabax infrastructure bi dañ koy tàccu waaye ñaata lay jeex ci Sénégal foofu la question bi nekk bu dee néeg dañ koy jaayi junni nga jëndee ko fukki junni ça pose problème li ñuy tiit mooy ñi fi nekk donte bàyyi nañ fa infrastructure bàyyi ñu ak bor boo xam ni dañu koy fay ba ci suñu ay sët en tout cas question la bu yoo xam ni ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowu ñu ngi koy waxtaane saa su nekk mooy di tax ñu bëgg a seq waxtaan ak koo xam ne expert la ci wàllu BTP Samba Tall Sarr xam-xamam màcc jëm ci wàllu mine tali construction BTP ak lépp lu mu ëmbaale ñuy seq ak moom waxtaan bu yaatu Samba Tall Sarr ginnaaw bi ñu la nuyoo rafetlu sa disponibilité ak nangoo seq ak ñu waxtaan alors suñu laaj bu dëkk jëkk ak yow mooy autopont yi mu ngi bëri yu ñuy tabax ak yu ñuy tabax ba noppi mais bu ñu ko jëndee njëg goo xam ne antanuñu ko ba tax mu yan ñu ay bor yu suñu ay sët di fay ndax bu boobaa du doon saafara su jur jàngoro. ni nga ko waxee dëgg la ñu ngi tabax ay autopont ñu ngi tabax ay autoroute c'est bien c'est beau mais dafay baax aussi ñu xam ban coût lañ ñu koy joxe tey ji rafet na ñu ngi ñuy wax ay autopont
mais dañuy fàttali Sénégalais yi peut-être am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu mais autopont yi ñu ngi ko jox une société française bu ñuy wax Matière ñoom lañ ko jox ni leen tabaxal leen ñu autopont yi dafa am yu ñu war a tabax en dehors de Dakar ak yoo xam ne dañ leen tabax ci biir Dakar mais nañu jàpp ni benn autopont bu nekk dinañu coûter environ 12 à 13 milliards par autopont moom la ñuy jox société française bu tudd Matière ñoom tabaxuñ ko dañ ko jël sous-traité waat ko ñeneen ñi di ko liggéey ñu jàpp ni bu dee liggéey pour liggéey rek defuma promotion defuma publicité ngeen baal ma mais lu mel ni CSE tey jii amul lu ñu mënta tabax ci réew mi parce que sous région bi li fi nekk yépp ñoom ñoo koy tabax ku mel ni tey jii entreprise bii ñu tudde woon Jean Lefebvre nga xam ne tey moom mooy Talix Mine Baratal moom ko nekk fa ak ay nitam ay sénégalais à 100% dama yaakaar ñooñu amul lu ñu mënti tabax boo jógee foofu tey nga ñëw ci autoroute yi nga xamante ni jàpp nañu ni ci ay at li ko daggee buntu fële caserne bu pompier nga ñëw ba rond-point Padois Baratal moo ko tabaxoon ba mu koy tabax ñu ngi le facturé woon état bu Sénégal benn kilomètre bu nekk 1,2 km boo jógee 1,2 milliard 1,2 milliard léegi li ko daggee foofu ba buntu Pikine ñoo tubaab yooyu fi nekkoon muy MSF ñu ngi ko tabaxe woon li nga xam ne mooy 1,5 milliard li ko daggee foofu autoroute péage biñ ci duggee ñu ngi woon ci 6 milliards ci Eiffage ba Diamniadio tey jii lépp li nga xamante ni WE la ak CVRC mooy chinois yooyu ngeen di gis presque benn kilomètre bi dinañu dikk 4 milliards de non francs CFA may fàttali rek ni autoroute Ila Touba bi c'est un projet de 416 milliards ñu lekk ko à un taux de 2% ñu defeere ko 5 ans war koo fay 25 ans ñaar fukki at ak juróom te pourtant day ci sunu xam-xam ñun en tant que des techniciens en pont et chaussée lépp li nga xamante ni moom mooy defar tali tàmbalee ko ci l'emprise l'assiette la plateforme et la forme d'une route coupe longitudinale bi muy couche de base couche de fondation sous couche ak revêtement fi ñuy daw lépp li concevoir tali mu ngi ci Sénégal ba mu def lien hydraulique lien hydrocarbure muy goudron biñ ciy def bu dee ingénieur pont et chaussée yi ñu ngi fi bu dee ingénieur génie civil yi ñu ngi fi bu dee béton armé bi ñuy wax basalte mu ngi fi bu dee latérite bi mu ngi fi bu dee ciment bi mu ngi fi kon lan moo tax ñun ñu ñuy war a facturer benn kilomètre kese à 2 milliards 3 milliards loolu moo tax ñu ne ñun li ñu gëm mooy une première république sénégalaise, une république qui sauvegarde les intérêts vitaux de cette nation sénégalaise. Parce que les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Kon bu ñu xamee ni ñun am nañu meññeef yi yépp loo xam ne wàllu tabax la maanaam lu BTP kon ñun am na loo xamante ni ñun tabax suñu réew waruñoo poser problème li la koy wax mooy ñi nga xam ne mag nañ ñu tey ji xam nañ ko nit ñi dañ koy waxtaane ñoom ñoo demoon Gabon tabax yi Gabon kon tey réewum Sénégal nga xam ne nee nañu fer feeñ na fi dañ ko war a industrialiser ciment bi ñu ngi koy industrialiser xeer bi mu ngi fi xam-xam bi koy defar mu ngi fi kon ñun dara jombuñu loolu laa amoon lu ma la si mën a wax ci gàttal. ba ñu am ci lan moo tax Samba bu ñuy négocier mel ni dañuy nax mel ni dañuy yàkkamti li ñuy am ba daanaka duñ ci xool suñu intérêt dañu koy jaay ci jëg koo xam ne dafay cher ba jéggi dayoo est-ce que itam loolu du développement du genn wàllu développement. xam nga boo déggee mbir déjà dama lay wax rek loo xamante ni li nga xamante ni moom moo tax déjà ñun ñu dugg ci langue gi. parce que dañoo jàpp ni les pays n'ont pas d'intérêt les pays n'ont pas d'amis ils n'ont que des intérêts nit nag da ngay jël sa destin en main réew tabax ko du xam-xam ak vision kese allo. oui maa ngi lay dégg bu baax Samba. waaw dama bëggoon wax ni réew du ay tonnes yu ñuy teg ci bopp. bu doon ay tonnes yu ñuy teg ci bopp la kenn du defar sa réew. xam-xam la ak vision. mais xam-xam boobu ak vision boobu lu mu bari. te amoo courage politique doo ko def donc ci slaay ya mooy courage politique kon ku amul courage politique pour développer sa réew fenn doo fa dem El Hadj Mansour réew mii daaw nee nañu 10 tonnes ak juróom-benn or génn na fi waxuma la kilo de tonnes 16 tonnes réew mii di Sénégal am na 6 variétés de marbre anti ibel bande fassi ak dendi felo réew mi lépp liy defar ciment mu ngi ci réew mi muy calcaire réew mi am na 700 kilomètres de côte li ko dagge Elinkine ba Ndar Géej réew mi fi la ñuy defar am na lithium bi ñuy defaree batterie oto yii
réew mi am na fer lu toll ci 750 millions de tonnes. ñun lu ñu jomb. dara bu ñu amee vision. kon Sénégal tey am nañu vision am nañu xam-xam kon lu des du courage politique. moo tax ñu gëm ñu nous devons avoir une première république sénégalaise. pourquoi faiblesse boobu la moo tax mënuñu am courage politique face ak ñi nga xam ñooy gagné marché des étrangers fii ci Sénégal ba duñ ci bàyyi wala xel ñu suñu intérêt bopp aussi lan moo tax. dama ne ci exemple bu ndaw rek man gis naa benn waay boo xam ne dafa investir fële ca Bakel. waaw benn mine benn carrière quartzite. boo xamante dafa mel ni béton armé. li mu fa investir c'est plus de 10 milliards. di ab sénégalais pour mu jël xeer bi liggéeyee ko ci ay tali Sénégal problème lay nekk ba waa ji mu ngi ci ay difficultés vous trouvez ça normal et sérieux? non du tout. tey jii kii di Yérim Sow mu nekk entreprise bi tey ko. Telium lan la mënta tabax ci Sénégal. CSE lan la mënta tabax ci Sénégal. tey jii Areski lan la mënta tabax ci Sénégal. groupe bii ma la wax nii léegi nga xamante ne tey jii moom moo nekkoon Jean Lefebvre tudd tey Tarix groupe ak Baratal ak ay ingénieur am yi ma xam bu baax a baax parce que je suis dans le milieu du BTP. lan lañ mënta tabax ci Sénégal. nañu gëm suñu bopp dëggal suñu bopp pour egg fa ñu bëgg a jëm moo tax ñun ñu gëm li ma lay wax nii benn casquette bi casquette technicien la mais benn casquette bi je suis porte-parole d'un parti politique bi nga xam ne Abdourahmane Diouf moom moo ko jiite ma jiite lépp loo xamante ni je suis en charge des ressources minérales aman ne bu ñu demul en 3 ans je dis bien maximum 4 ans le Sénégal peut être un pays industrialisé Sénégal industrialisé sunu ressources yi ma la wax ni yépp en 4 ans ñu créé ci ay sociétés nationales ñu ne réew mële 4 ans derrière nekkul woon un pays industrialisé loolu c'est comme de l'eau à boire mais il faut avoir ce courage politique et nous avons ce courage politique. lan moo tax Samba ci suñu ay marché yu bëri ñu koy jox ay français yi jël ko def sous-traitance ak chinois yi jël ko te boo demee ci chantier au finish ay sénégalais dong nga fay fekk pratiquement ñuy liggéey. xam nga dañ ne la un programme basé sur la mendicité internationale est voué à l'échec. nasaraan si di ñoom ñoo lay lebal xaalis pour après nga romb leen raw leen. boo gisee ñu gën a bëri nag dem ci chinois yi mooy Exim Bank parce que dañ fay leb xaalis. te taux yi ñu fay lebee it xam nañ ko muy benn. ñaar dañoo jàpp ne ñun kii ñu coloniser mooy tubaab yi maanaam nasaraan si bi nga xamante ne moom mooy français yi. tey jii boo gisee Afrique c'est le déclic c'est la jeunesse africaine qui est en train de prendre son destin en main. moo tax li am ci pays yépp tey jii am fi. mais ñun ñaanuñu loolu am ci suñu réew gii. li ñuy ñaan mooy transition démocratique gis nga na ko sama président waxoon Abdourahmane ni de la concurrence à la concordance vers une première république sénégalaise. ñu teg ko ci dal parce que sans stabilité mënuñoo def dara pour Sénégal. kon daal jàpp nga ni autopont yi bari na fii autoroute yi mu ngi commencé di am mais anam gi ñu koy négocier baaxul ci Sénégal. baaxul ci Sénégal mais Alaaji Mansour boo jëloon junni ni sa soxna toggal ma ceeb. mu indi la benn plateau ceeb ni la 15 000 laa koy jaayee dinañ la dégg yow ak moom. waaw dëggantaan. kon tey jii jàpp nañu ni ñun dañoo xam-xammee ràññee ñoom ñu xam-xammee ràññee ñoom ñoo nekk ci nguur ñu nekkuñu ci nguur mais dafa am lu ñu régir li ñu régir mooy les intérêts vitaux de cette nation sénégalaise. kon loo xamante c'est en déphasage avec les intérêts vitaux de cette nation sénégalaise dañ cee war a taxaw wax ci. moo tax ma ni la ëllëg dina ñëw CERD dina bëri gañ CERD mooy tribunal international. mooy fa nga xamante Ablaye Wade yóbbu woon na fa ArcelorMittal. dina bëri gande parce que état continuité la. maanaam parce que ñun dañoo gëm ni lu bëgg a wax étranger yi fi gagné ay marché yëpp ci anam goo xam ne jaaduwul. mais pandaw ji bu ñu amee changement ci Sénégal dinañu nangu marché yi dañ ko kase. mais El Hadj Mansour li fi am yëpp tey ji ma limal la ko yëpp ci potentiel maa ngi koy limal sànq. lii yëpp ma la limal tey ji nan la mën a nekk ci réew mii ci Sénégal te ba Macky Sall président toogee ba tey jox nañ ko budget plus de 44 000 milliards de nos francs CFA. Macky Sall ba muy toog di jël réew mi chômage Sénégal mu ngi toll woon ci 10.2 tey ji mu ngi ci 24.1 cela veut dire que ni chômage Sénégal jóge na 10 ba 24.1 cela veut dire que ni bu ñuy wax en terme technique le Sénégal est en dépression teewul noté nañ ñun ñooy suñu indice de la corruption
ñu ngi ci 118 milliards de nos francs CFA ci corruption l'un des pays les plus corrompus les plus pauvres les plus endettés kon ñun jotul nag ñu toog xoolaat suñu bopp. Macky Sall bi muy jël réew mi plus précisément le 3 avril borub Sénégal mu ngi toll woon ci 2741 milliards tey ji mu ngi flirter les 14000 milliards cela veut dire que ni l'endettement du Sénégal est le triple du budget du Sénégal loolu nag bu amee ci réewum Sénégal ñu nattal ñu nit ñi nous sommes les plus pauvres les plus les plus corrompus mais jot na nag ñu xoolaat suñu bopp xam ni lii yanuwul maanaa lu yanuwul maanaa nag da ngay def jàngat bi jàngat boobu nag mooy fi ñu yóbbu cela veut dire que nit ñi yore suñu réew moo baaxul. lu ci mën a indi pexe. li ci mën a indi pexe mooy nit ñi gëm seen bopp wax li ñu war a wax leneen li ci def nag ñun li ñuy lancé appel lenn kese la képp ku taxaw da ngaa bëgg a jël réew mi waxal Sénégal fi mu toll fiñ ko bëgg a yóbbu ak naka lañ ko fay yóbboo en tout cas nous sommes ouverts pour un débat public sur l'ensemble du territoire national pour en parler une fois pour toutes pour l'intérêt du Sénégal et des Sénégalais. Samba Tall Sall maa ngi lay sant di la gërëm. C'est moi qui vous remercie El Hadji Mansour. merci. expert la ci wàllu boobule am ci xam-xam lool ñu wax ci lu bëri loo xamante ni dégg ngeen précision yu am solo yi nga xam ni def na ko ci Sénégal fi mu toll ci wàllu ñu ngi gis ay autoroute ñu ngi gis ay autopont ñu ngi applaudir ñu ngi ciy kontaan ñu ngi ciy bég ñu ngi koy boole ci bilan bu président Macky Sall mais ñaata la ñu amee autopont boobu ñaata la ñu tabaxee tali yooyu ñaata lay coûter Sénégalais yi ñaata at la ñu koy fay bu ñu ko fayee est-ce que suñu budget antan na ko fan la fekkoon Sénégal ci ay ndaw yi taxawàllu fan la fekkoon Sénégal ci wàllu infrastructure yokk na ko certes mais ak ban bor boobu kan moo koy fay ñaata at la ñu koy fay est-ce que ni mu ko waxee sànq ëllëg ak si biir bu changement amee ñi fi ñëw duñu jël entreprise yooyu ñu dem tribunal ngir ñu kase marché yooyu nga xam ni mujj naa di si kaw ndoddu Sénégal budget am antanu ko en tout cas jàngat bu am solo la boo xam ni jàngat na ko ak ñun ñu ngi koy sant bu baax ci disponibilité am ñu ngi koy sant bu baax ci ubbeeku ki mu def waxtaan ak ñun dafay jaadu Sénégal yéen ñëpp ngeen di comprendre ni muy doxee ci suñu wàllu koom-koom ndax réew mi ñun ñoo ko moom ki ñu ko dénk faaw ñuy bàyyi suñu xel ak suñu xalaat ci ni mu koy doxale ndax lépp luy bor ñun ñoo koy fay wala suñuy doom wala suñu ay sët bàyyil ñu fi bor boo xam ne ëllëg suñu sët ñoo koy fay nag àdduna bu tukki la jaa ngeen jëf ci ànd bi ak même des médias abonné leen nekk suñu fidèle téléspectateur di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk jaa ngeen jëf